waaw asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaare yéen ñi topp ci sama chaîne di suivre di leen wax ngeen continuer di abonné waa tey nag ñu ngi leen indil benn mën naa wax benn wala ñaar wala ñett ci WhatsApp quoi xam naa dina intéressé sunu mbokku moodu yi nekk ci diaspora bi. waaw astuce bi nag mooy WhatsApp nan nga mën a def comme souvent yenn saa yi nga woo nit appel vidéo wala appel normal ci WhatsApp mu naan la sama connexion day waaj a jeex ak yooyu noonu. waaw pour nga gën a mën a moytu genre yu mel noonu bu ko defee dina économiser ci sa internet ba du gaaw a jeex. waaw léegi da ngay dugg ci paramétrage 3 traits comme toujours. waaw tey damay utiliser WhatsApp normal quoi, dama créer benn WhatsApp pour man ci di ci wane yenn astuces yi quoi. waaw léegi da ngay ñëw utilisation des données et stockage moo nekk nii. waaw léegi dinaa ko commencer di def flash quoi sama koy monter vidéo bi. waaw boo ñëwee nga activer données pour les appels. waaw moo nekk nii. waaw bu ko defee bépp appel boo def rek muy appel vidéo ak appel normal dina mën a économiser sa internet bu baax a baax. waaw bëgg naa leen woon beneen astuce tamit aussi, xam naa fan yëpp mi ngi am ci WhatsApp. waaw muy nan nga mën a envoyer nit message ba pare daal di koy modifier waat ci biir message bi. par exemple bind salut, ça va, waaw comme par exemple ma bind salut ça va, mën naa ko modifier waat. par exemple ni nga koy modifier comme boo bësee ci boo appuyer ci salut bi par exemple fii nga li ngay écrire quoi ngay appuyer, boo ko bësee nga bësaat 3 traits yi nekk fii. waaw di nga gis ñu bindal fi modification, nga dugg modification gis nga ko nii. comme par exemple su ma neexee ma dindi ça va bi bàyyi salut bi kese mu dem, léegi nga bësaat nga bës ok, gis nga salut bi rek mooy dem, message bi nga envoyé toujours message boobu moo fay nekk. waaw waaw tey lii la leen indiloon quoi. bëgg nañoo indiwaat nag ay affaire application fan yi bëgg naa def benn vidéo boo xam te ni dafay def benn application boo xam te ni di nga mën a am internet, nekkul gratuite nag mais di nga ko am moyen cher et aussi tamit dafa moyen cher bu baax a baax. par exemple mën nga boo amee par exemple 7000 francs wala 7000 francs c'est 7500 mën nga si connecté at mi yëpp nag laa wax. waaw genre vidéo yi incha allah dinaa ñëw defar si yéen ak parce que moom laay connecté woon nii. waaw mooy VPN bii mu ngeen gis noonu si kaw noonu genre kii ngay def rek, abonnement ngay def rek, mais abonnement bi dalay jox connexion chaque jour, amul illimité quoi. mën nga dugg fu la neex ngay connecté wee. waaw genre vidéo yi incha allah rek xam naa fan yi incha allah dinaa ci def vidéo. waaw di leen wax ngeen continuer di abonné. waaw ngeen resté ci chaîne bi, dinañ fi indi yu am solo pour sunu mbokku sénégalais yi rek incha allah rabbi. abonné ak ngeen di bës like yi, da leen bës like yi gars yi macha allah.